salaamaaleykum waa 221 TV ñu ngi ni taxaw ak jëwriñ bi nga xamante ne ñoo waa association Jëf te Yàlla Tax fii ci Parcelles Assainies ci diggante unité 10 ak unité 8 ñuy taxaw ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la ziar nga wax ñu lan moo waral initiative bi. waa della ziar jëwriñ di la jox sa wàccuwaay di nuyu Sénégalais yëpp di gërëm Sénégalais yëpp ak mbokk taalibe bi waaw association bi nag ñu ngi taxawal depuis 6 ans. association bi nag ñu ngi taxawal depuis 6 ans ñu tuddee ko woon ko Jëf te Yàlla Tax Jëf te Yàlla Tax nag mooy lii maanaam li liggéeyam mooy jëf lu bari wax lu tuuti te ñu ànd seen nag ay ndaw yu bari yu takku macha allah ñuy góorgóorlu ay jigéen ak góor muy murid bi muy tijaan bi muy xaadir muy laayeen ak chrétien bi ak chrétienne bi ñëpp ñu bokk ndey bokk baay di liggéey si li nga xam ne mooy jëf te yàlla rek tax. jëf te yàlla tax nag suñ ko tuddee nag ñëpp xam ne maanaam jëf lu bari wax lu tuuti te jëf jël sa ñax yëpp dem ko si te bañ see séentu dara ngir def ko rek te yàlla rek tax. depuis boobu ba léegi ngeen di def tey jii yéen a def seen propre moyen wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale. waa depuis boobu ba léegi nag ñoo ngi si nekk di góorgóorlu ñuy dem au fur et à mesure ba ñuy am 4 ans si la affaire bi commencé di yaatu am benn mbokku taalibe di jëwriñ nekk jëwriñ sëñ Modou Kara Mbacke Noreyni di ko ñaanal moom ak suñu xalifa sëñ Mountakha Mbacke jël nuyoo di ko teg si loxoom mu xamal ñu maanaam jëf te yàlla dafa war a yaatu mu ngi tudd jëwriñ Souleymane di koy nuyoo passage jëwriñ Souleymane ñu ngi lay sant bu baax a baax yaa ngi xam ne yaa ngi jox initiative bi ne pour ñu yaatal ko ba bépp mboolem jullit bu ko yëg ak bépp mboolem taale bu ko yëg rek ngir mu si def ñaxam moom ak ñoom say yaaram kër say yaaram ak suñuy parents yi ñun ñëpp ku lim jum daal ñu ànd ak ñu si liggéey bi am na ñoo xam ne nag bëgguñu tudd seen tur mais ñu ngi si liggéey bi nekk suñu ginnaaw di góorgóorlu di ànd ak ñu si liggéey bi dañuy sant yàlla rek ndax dañuy naan maanaam lii ne du suñu njàmbaate mais ndimbalu suñu borom la ndimbalu suñu borom laa xam ne tuddee te di soññu tamit suñu mbokk taalibe suñu morom suñu raxee suñu magi suñu bépp te xam ne àdduna amul solo jëf ju baax rek moo am solo te xam ne àdduna ñaar fi nekk mooy lu baax ak lu bon kon ñaar yooyu ñoo fi nekk balaa cat ko ñu def si lu baax la góorgóorlu di jégale di jëlale lu suñu maam waxoon rek ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maanaam àdduna ñaar di jégale ak di jëlale looloo fi nekk gis ñàkk jëli rek maanaam ñu bokk ndey bokk baay àndandoo def lu baax. ban témoignage ngay def ci waa Jëf te Yàlla Tax wala yi nga xamante ne ay jeunes lañ. waaw gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant di gërëm mbooloo mi fi teew yëpp yaakaar naa ni booy wax ci ñoom du doon lu jafe parce que dañoo nekk ay gone yoo xamante ni nii ñun ak ñoom ñoo bokk koñ bi te vraiment ñu nekk seeni morom yoo xamante ni nii ñu ngi yëngu ci leneen mais ñoom daanaka boo xoolee bi ma xamante ak ñoom ba léegi nii vraiment booy lii rek lañ fi nekkee jëf te yàlla tax rek lañ fi nekkee vraiment ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom lu ñu mën ren yàlla nañ mën déwén lu ko raw di leen ñaanal ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag parce que ay booy lañ yoo xamante ne ni ay référence lañ vraiment ay référence lañ ay royuwaay lañ bu leen neexoon ñu def comme seeni morom mais defuñu comme seen morom saa su ne foo leen fekk ñoom ñooy bokk fi ñuy toog ñoo bokk li ñu bëgg te ñoo ngi ànd di xàcceendoo di dóorandoo kon nag dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom mu defal leen sutura ak xéwal ak jàmm seen ànd bi yàlla bu ci seytaane am yoon yàlla na gën a jëm kanam barki yonent bi kontaan nañ bu baax a baax a baax. waa ak soxna yi léegi ma Diouf laa tudd président des sections féminines pour di maa jiite jigéen ñi ñoom. waaw bii mooy 5e édition. 5e édition. tey ngeen def ndogu royal par rapport ak ndogu yi fi jot a jàll lan nga ci wax. xanaa di kontaan rek di kontaan nag nit ku nekk nii ngay ñaan genre di commencé ci benn di jëm te ëllëg te biir ñëw aussi bëgg nañ mu gën a ngande comme bii nii daal. yéen da ngeen koy cotiser waajal ko ñaata weer. waaw après koor gi rek bu ñu liwee pare dañuy waajaat. bu ñu waajee pour safar bi bu safar bi passé aussi ñu waajaat pour ndogu yi koor gi. xalaatu leen ni war ngeen mën a dem solliciter maanaam gouvernement bi wala les bonnes volontés pour que mën a jàpp ci lii ngeen def ngeen ko mën a jëmmal déwén mu gën a yaatu. bëgg nañ ko de moom bëgg nañ ko mais avec le temps rek incha allah. xanaa kontaan ci ñoom torop di ñaan yàlla saxal ànd bi ba ëllëg ñu gën a bëri daf lii daal. lan
ah kontaan naa daal xanaa di lii daal ñu jàpp jëf te yàlla tax te xam ne dañuy def rek ngir yàlla tax ñu def lépp def daal bu baax.